bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaar ñu ngi leen di jaajëfal rawatina ñuy topp ci Asrar 313 TV ñu wax ne ngeen di bës sembi tey ngeen di partage vidéo yi tey nag dañoo ñëw ci suñu mbokk jigéen yi te benn mbokk mu jigéen moo ko laaj mooy ñi nga xam ne dañoo toll ci seen biir néegu sëy te bëgg am borom kër su ko defee dañ lay jox loo xamante ni ñaari secret yu wér yoo xam ne képp ku ko def balaa yàgg da nga dégg alxeyre ak loo mën a am ci at ak loo mën a doon boo ko jëfandikoo di nga dégg alxeyr incha allah te suñ borom daan la booleeg góor gu la yërëm góor gu la bëgg góor gu la mën a yor ñett yëpp dana ci daje incha allah balaa loolu képp koo xamante ni tamit da nga bëgg a def listixaar à distance xam sa tabian xam sa biddiw xam sa rawxaan xam sa saraxu rawxaan xam sa saraxu rab war nga xam say jafe-jafe ak say gàllankoor lan moo ko indi ci yow ak lan moo koy dàkkal ak tolluwaay yii ngay dund nii ci ay jafe-jafe lan moo koy dindi lépp mën naa leeral ci listixaar incha allah ginnaaw bu loolu jàllee képp ku bëgg ci nga xamante ne ñi nga xam dañu am tamit far rab wala yaakaar muy tas wala cat wala ñu liggéey leen wala lépp luñ dugg rek ba yaakaar ci réussir ñu am ci ay rëq-rëq wala am ci ay delt ginnaaw biteel bii day raxas sa yaram ba mu set bépp gàllankoor bu mu fekk coow da koy dindi ñetti fan nga koy sangoo mu tàggoo yow. wala ñi nga xam ne dañuy jaay bitik wala ngay jaay loo mën a jaay te bëgg bayre ci sa jëmm ji bëgg bayre njaay tamit da ngay xool ndomb ak bukki gii nga jël ko bayre bukki bi bu fekkee yow tamit tekk ndomb jibuwu la am na ci ñoo xamante ni tamit dañ leen koy defal càngat wala ba tey tamit jaar bi nga xam ne ci wërsëg lay dox ak bayre ak kaaraange kon ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne tamit moo ñu tax a jóg mooy secret bi képp koo xamante ni da ngaa bëgg am borom kër da ngaa bëgg a dégg alxeyri da ngay dem ci sóoru nisaa ci boo demee ci sóoru nisaa ci aaya bi yaa ayyuhan naas taqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an wattaqullaaha allazii tasaa'aluuna bihi wal arham inna allaaha kaana alaykum raqiiban loolu ngay boo egsee ci raqiiban gi danga koy baamu ñetti yoon daal di dëppaat defaat ko noonu boo egsewaat ci raqiiban baamuwaat ko ñetti yoon def ko ba mat juróom-ñaari yoon boo paree nga wut karawu góor goo xamul borom boole ko moom sangoo ko juróom-ñaari fan insha allah da nga dégg alxayri bu soobee yàlla insha allah képp ko jëfandikoo rek suñu borom dana ko def mu dégg alxayri ba tey ma mayaat leen tamit benn secret ñaari secret yi moom bépp jigéen bu ko jëfandikoo rek da nga dégg alxayri moo tax ma defal leen ko ñaar ba tey yow tamit boo demee ci xasaara buhoo intalax ko na an yubaddiluhu aswaajan xayran minkunna muslimatin muminatin xaanitatin taibatin xaabidatin saaihatin sayibatin wa abkaaran soo ko bindee juróom-ñaari yoon nga koy bind wut séqu tiir ngay wut jël saafara ji sang ko jël saafara soosu nag nga sangoo ko juróom-ñaari fan tamit moom tamit da nga dégg alxeyri lii daal ñaari secret yi ñu leen jox képp koo xamante ni daal ba nga génn ci ak célibataire soo ko defee yàlla dina la dimbali defal la tawfiix ba nga dégg alxeyri jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Asrar